illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal la ilaha illallah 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 Cheikh Abdou Fall nee na mi ngi sant yàlla di sant yonent ba di sant Cheikh Ibra moom mi nga xam ne moo ko boole ci yoon wi di leen sant it taalibe yi di leen gërëm loo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fenn fu mu mën a yem ngërëm loolee nag ci biir xolam la ko jël te it la yéene jëm mooy ëpp doole ngërëm la gannaaw bu mu leen santee ba noppi gërëm leen mi ngi ñaan yàlla seen jëf ji yàlla na ko yàlla nangu ci barke Cheikh Ibra te bu ko nangoo yàlla na ko fulandal te dencal leen ko fa yàq yëgut bu loolu jàllee doomam ji nga xam ne mooy Serigne Badara Fall nee na mi ngi koy sant bu baax ba fa kanam yàlla ak yonantu ba ndax teraanga ji nga xam ne indil na ko sedd na xol guyu te lim ci doon la ci doon bu fi niwutoon moom mi te yàlla teg ko ci doon wi it ni mu koy jëfee la koy jëfee kon nag nee na moom ñoo ci bokk yem képp waaye li ci waru garam tem nangu ko jëf na ko ndax topp na ko topp gu mat sëkk te lépp lu mu am moo ki taalibeem jébbal na ko te ndigal lu mu ko jox du ca werante guddi du ca werante bëccëg te nam ko bëggee la koy amee kon nag nee na mi ngi ñaan yàlla saa borom yàggal ko fi lool moom Cheikh Badara Fall bii yàlla na nga fi yàgg lool te yàgg fi ak taalibe yi yàgg fi suñu kanam ñu yàgg laa jébbal suñu ñaq ndax xam nañ ne yow yoonu siraatal mustaqima rek nga taxaw yoonu wa sa maam Cheikh Ibrahima Fall taxawoon ca nga taxaw te fas nga yéene da nga koy jëmee kanam waaye dina ko doon la gannaaw kon Fall yàlla na nga fi yàgg lool te yàgg ñoo digal ñu yàgg nangu seen digal yàgg jëfe seen digal Fall nii ñu fi teewe ren yàlla nañ ko fi teewaat bu déwénee te kenn bañ a manqué te saa borom dogal ñoom ci seen jëm bopp kenn koy na nga yokk ba yëg ko na nga yokk ba yëg ko nanu yokk ba yëg ko Fall lépp mën na ko sa darajay maam mën na ko yàlla nañu ko yàlla defal ci barke Cheikh Ibra jërëjëf Fall la ilaha illallah la ilaha dafay wax ne ndogu yi ak tabaski yi ak lettre addiye yi nga xam ne mooy warteefu Baay Faal moom de nee na képp ku aju ci moom dootu la ci soññati ndax julli juróom dafa am bu ñu noddee ca jàkka ja ki war a julli ji xam na ne nodd nañ day dem julli ji te kenn du jaar ci turam di ko woo nee na kenn du ñëw ci yow di la soññ naan la jógal julli ji bu tàkkusaan jotee kenn du la ko waxaat kon nañu bàyyi caaxaan yii bu waxtu jëfal maam Cheikh Ibra Fall jotatee ñu jëfi waaye kenn ku nekk day toog sëñ bi woowaguma sëñ bi waxaguma dara lu la sëriñ bi di wax ñi nga xam ne ñooy ndaw yi sëriñ bi sëriñ bi jiital leen di leen di soññeeloo lu ne ñu ngi koy dégg da ngay woo kenn mu naan la doo sama sëriñ yaakaaruma la wala dinaa ko jox sëriñ bi te kooka budul woon ak sëriñ bi doo xamanteek moom dafa am ñoo xam ne nag dañuy nekk ci yoon wi di dunde sëriñ bi waaye dunduñu sëriñ bi kon nañu góorgóorluwaat bu baax te liggéey jaamu yàlla sax ci njub yéen góor ñi jigéen ñi leen yàlla booleel ngeen di leen yërëm di leen dimbale di leen toppatoo di xam ne
matuñu. jigéen joo xam ne nag dafa bàyyi kër ndeyam bàyyi kër baayam ñu yëkkati ko jox la ko loo mën ci yërmande rek dee ko def sa digganteek moom. yéen jigéen ñi itam ni ngeen fonke natt yii ak tuur yii bu ngeen ko fonke woon daayira sëriñ bi dina baax lool. ku ci nekk tuur sàngam bu amee dat sàngam nga naan la tuur ba doo ko fàtte. daayira nag dañ lay woo sax far soññ la ca nga naan xanaa bu kii di dem ma yóbbante ko sama àddiya kenn la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey ñu ngi fii ci waañ wi nga xamante ne bii mooy waañu sëñ Abdou Fall mi nga xam ne moo fi wutu tey sëñ Mor Talla Fall di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax tu may ko wér di ziar bu baax mboolem njaboot gi yëpp itam xam ngeen ne ci liggéey bu tedd bi ni ñu ko waxee léegi rek muy liggéeyu ndog yi nga xam ni ku tedd ki Serigne Touba moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall te taarix bi nañu ko mag ñi nettali ci njaareem mu tàmbalee woon gannaaw Cheikh Ibrahima Fall itam ki nga xam ne moo ko njëkk a wutu muy sëñ Mourou Moussa Fall wéye liggéey boobu ci diirub ñaar fukki at yi nga xam ne wutu na ko maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu fi jógee itam Cheikh Mor Talla wéye liggéey boobu itam ci diiru ñetti at ak lu topp li nga xam ne wutu na ko maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu fi jógee itam sëñ Abdoulaye Fall Ndar wéye liggéey boobu ba ci Serif Assane ba ci sëñ Abdou Sakkoor mi nga xam moo fa mujj ci doomi Cheikh Ibrahima Fall yi gannaaw si bi ñi nga xam ñoom la Cheikh Ibrahima Fall bàyyi muy sët yi tàmbalee sëñ Modou Falilou Fall mu sëñ Modou Aminta wéyal liggéey bi ci ñaar fukki at ak lu topp jógee fi sëñ Cheikh Jëmb Fall ñi ngi ñaan yàlla suñu borom yàggal ko ci loxoom mu wéyal liggéey boobu waaye mboolem nag fukki buntu kër yi ak benn wala fukki buntu kër yi ak ñaar mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñu di ko taxawu ci niñ koy taxawoo ci kër Serigne Cheikh Jëmb mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci kër Serigne Momar Talla Fall sëñ Abdou du taxawu liggéey bi ànd ko ki rakkam ak mboolem njaboot gi yëpp ak taalibe yi togg ndog yi waaye ànd ak mboolem taalibe yi yóbbul ko ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha moo fi Serigne Touba Cheikhul Khadim ñu jébal ko liggéey bi ci loolu nag ñu ñëw fii ci biir kër gi fekk ki nga xam mooy jëwriñu waañ wi soxna Maam Fall moom sëñ Mor Talla Fall xam naa rek dañuy bàyyi mu nuyoo ak mbooloo mi wax ñu liggéey bi naka lañ koy saytoo fii ci kër gi. wax gi moom lañ waxoon rek la ñuy waxaat tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi rek muy sëñ Abdou Rokhaya mi nga xam ne moom la fi yàlla teg muy sëñ Cheikh Mor Talla ci ñu du Cheikh Ibra ci ñu mat lépp nag nangu ko yàlla na ko fi yàlla yàggal ak ñëpp ñi nga xam ne rek ànd nañoo moom waaw liggéey bi daal ñu ngi ci rek di jéem daal népp loo xam ne mën nañ ko ci waaw ñu ko jéem la daal moom ñu ngi jéem lépp loo xam ne mën nañ ko ci daal kàttanu Cheikh Ibra waaw liggéeyu waañ bi moom li nga wax rek dañuy xëy rek daanaka dañ koy fanaanoo dañ koy yendoo ndax bu ñu yóbboo ndogu ci la ñuy nekk ci raxas seeni ndab raxas seeni cin bu ñu xëyet ci liggéey bi ci la ñuy jublu ba waxtu wi rek moom daal liñ naan jël ba timis daal ci la jigéen ñi nekk moom am ci positif lool nag dëgg yàlla jàmbaare ci lool di ci def seeni ñaq di ci def seenu alal waaye nag kiñ koy defal da koo jar moom ndax liñ koy jox xam nañ fi mu koy def looloo tax kenn ku ne am nga ci cawarte am nga ci yéene waaw ndax yoonu Cheikh Ibra moo demee noonu moom dafa amul tànki ginnaaw tànki kanam rek sëñ Abdou Assis ba mu ko jëlee ci waajuram lam doon defoon nañ ne dara du ko féete kaw waaye ba mu jógee ci moom dugg fii liñ fi gis ñun defe nañ ne dara féetewu ko kaw waaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax nag waaw ñu ngi ci sant yàlla bu baax mi ngi yokku bis bu nekk daal li ma lay wax rek tey jii moo gën démb ci ñun te at mu nekk daaw déwén jiyee ko gën ren a ko gën ci ñun waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. waaw loolu de moom am na moom ñu ngi ci sant yàlla bu baax de muy doom muy xarit muy soppe muy waajur muy mag muy rak ñëpp tey benn bopp lañ ci kër Cheikh Mor Talla amul kenn koo xam ne kii jóge nga fii jëm fii wala nga jëm fii keneen jëm fii ñun sëñ Abdou rek la ñu xool ñëppit moom lañ dëgmal waaw ñëppit moom la ñu àndal ci li nga xam ne moom lay liggéey. mu man loolu li muy def itam nag ndax lépp luñ ko def loo lu ko Serigne Touba sant wala Cheikh Ibra sant ko rek loolu mi ngi ci waaw raxuti lenn nag loolu jëfee ndigalal Serigne Touba ak ndigalal Cheikh Ibra fas yéene fa baayam tegoon tànkam rek mu teg fi tànkam yàlla na yàgg lool doole Cheikh Ibra. xanaa yan kàddu yu soññee rek la soxna si soññi taalibe yi. waaw xanaa gën a soññu nag rek ndax boo àndeek nit muy daw bur raam da ngay jéem a waaxu te Cheikh Abdou mi ngi daw bu baax a baax.
waaw ñii fi nekk nag njabooti sëñ Mor Talla la njabooti sëñ Abdou Sakkoor njabooti sëñ Mor Talla njabooti sëñ Abdou Sakkoor bu yeboo ma ne njabootu Cheikh Ibra daal ñoo daje fii rek waaw ñoo daje fii ñi nga xam ne ñoo di taalibe di liggéey it man dama leen a naw bu baax ca liggéey bi ndax li ñuy def boo xëyee da nga naan lii mënee su koo def tey te ba muy egg day sotti ci noo xam ne ni mbégte lay àndal kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant ñëpp di ñaan ñu yàgg fi te wér ñun daal ñu ngi sant moom ci ànd bi moom wenn say la daal waaw amul jàdd wenn say la daal yal na ko yàlla yàggal ni mu ko defee ci buntu kër Cheikh Ibra yëpp nag la ilaha illallah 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 di leen jaajëfal baax di leen nuyoo fii ci kër Serigne Mor Talla Fall jëmm ji ñu toogal tey muy Serigne Abdou Fall Rokhaya mi nga xamante ne bi tey moo fi wutu sëñ Mor Talla Fall di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal te may ko ak wér tey nag ñëw ci liggéey bu tedd bi nga xam ne mooy liggéey ndog yi nga xamante ne bi ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall te taarix ba lépp di njaareem xam ngeen ne ku baax ki moo ko woolu woon na ko damay séntu gan te bëggoon nga gàttandul ma ko te gungeel ma ko Cheikh Ibrahima Fall dégg Serigne bi xam na Serigne Touba weeru koor lay wax maam Cheikh Ibrahima Fall wax na nañ ca jëm lu waaye am def ca na ndog yi ma sëñ Bambay toggaloo kat doom ku ma jox la toll ni tànk ma fàggu la ci lu dootul yàqu te boo faatu ma dugal àjjana Cheikh Ibrahima Fall nag taxaw woon liggéey bu tedd boobee wax nañ ne fukki ndab ak ñaar dañ ko tàmbale woon ci njaareem daan ko yóbbul ku baax ki ci kër gu mag ba mu fi jógee sëñ Modou Moussa Fall njëkk koo wuutu ñaar fukki at wéyal liggéey boobu ba mu fi jógee Cheikh Mor Talla Fall wuutu ko wéyal liggéey boobu ba ci sëñ Ablaye Fall Ndar ba ci sëñ Abdou Sakkour ba ci Serif Assane ak mboolem ñi fi jaar ñëpp ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ba ci sëñ Aliou Fall Mboor koo xamante ni bii rek maam Cheikh meññ na la rek liggéeyu ndog yi saa bu weeru koor masaana jot amatoo jënn yitte amatoo jënn fenn yëngu lu may rek jëm ci ndax ñaar yi di ndog yi ak yi tabaski yi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ab liggéey la boo xam da ko fee bàyyi te itam képp ku mu fi bàyyi ku nekk wéyal nga ci sa doole ba tey jóge fi ba kala fi wuutu tey wéyal liggéey boobu naka jekk nag fii ci kër Serigne Mor Talla Fall ni nga xam ne noonu la ko sëñ Mor Talla daan taxawoo ba mu fi jógee yàlla dogal sëñ Abdou Aziz Fall wuutu sëñ Mor Talla liggéey wéyal liggéey bu tedd boobu ba mu fi jógee itam ki sa borom dogal tey mu toog ci bopp njaboot gi muy sëñ Abdou Fall Rokhaya di ñaan suñu borom dool ko fa yàggal ànd ak i rakkam ànd ak taalibe yi ànd ak ñi àndoon ak sëñ Mor Talla Fall wala ñi seen wajur àndoon ak sëñ Mor Talla ñu wéyal liggéey boobu di ko doxal di ñaan yàlla suñu borom dool ko fa yàggal bu baax a baax xam naa rek su fekkoon dañuy daal di ànd ak sunu caméraman rek taataan sëriñ bi donte ne ay kaddu yoo xam dana ko yëkkati soññee ko ci liggéey bu tedd bi nga xam ne tey sëriñ bi moom lañ fekk nga di ko taxawu ak say rak ak njaboot gi muy liggéey ndog yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi nuyu bokk yëpp suñ maamu ndaw xam naa danga ma kii lu di sax moom ndax man xëy na waxtaani rajo dadul sama wàll waaye nag gannaaw danoo bokk Cheikh Ibra sëñ Babacar Ndaw ak Cheikh Ibra ñoo woon kon doo ma sant lu ma mënta bañ a def loolu day moo ma ci dugal waaye du sama mën a wax du sama waxin itam maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di noonu yi nga ko waxee nag mooy day liggéey boo xam ne moom dañ ko fa fekk muy suñuy maam doon ko def biñ ko defee ba yàlla wàcc leen Cheikh Moussa Fall def ko jamono yi Cheikh Moussa Fall it defe naa ci la sëñ Mor Talla moom tàmbali sax ay ndogoom waaw daan ko def loo xam ne moom da daan ñaan Cheikh Moussa mu féete fee moom mu féeteel ko fii ci Touba loolu kon Cheikh Mor tàmbali woon na ko ci jamono sëñ Moussa Fall lii nag day loo xam ne moom day sun wàll sax ndax dañoo amul lu may moom loolu li nga wax mu di ay ndog mu di ay tabaski ba ci màggal sax xam naa léegi xéewal yee yaatu waaye ñun fekk woon na bu njëkk fii mag ñi añi màggal kër gu ne da ko daan togg di ko yóbbu ci kër sëñ mag ba waaw fii ne signal li mi ma nekkaloon li ma nekk ak moom lépp te daan togg fii añi màggal di ko yóbbu ci kër sëñ Fall ci sama li ma fàttaliku buñ noppee sax lu ci desoon da koy jiital yot ko sëñ bi kon loolu luñ daan def la noonu ni nga ko waxee nag mooy liggéey bi moom dañ ko fa fekk rek di ci jéem ni ko suñuy kilifa doon defee rek
waaye mën nu ci dara waaye nag sant nan ngir ñi nga xam ne ñoo topp ci ñun ndax samay rak ak samay doom ñoom wax dëgg ak taalibe yi kenn ku ci ne man de xam na mën naa ni mënuma waaye ñoom mën nañ ndax yàlla dimbali na leen ba lépp loo xam ne sama bëgg la ci lu ñu war a def ci kër sëñ bi mag bi ñoom jàpp nañ ci lépp loo xam ne na ma ko bëggee defalal nañ ma ko maa ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm jërëjëf waaw. la